Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyara bu baakha baax. Xamna amone yene rek ñew ci accord de pêche yi nga xamni mo dox ci digënté Sénégal ak Union européenne. Mu nek rek mbir mo xamni mi doyna war lool ndax xalé yi di dugg ci gëj gi neñu amatuñu luñu nap ndax gaal yi saxar yi gaalu moteur yi nga xamni ñoy mank suñu gëj gi. Accord de pêche nak yag na ndax du dembu du barki dembu ndax ci jamono ay Abdou Diouf ba légui Sénégal mi ngi def ay accord de pêche yo xamni yi ay milliards yu bare mo ci génn déggon ngeen ko fi waxon na ko fi itam amna ci lo xamni li sax ci lañu tabaxé danaka bori pont Sénégal 92 bi amna ci lo xamni sax la ci Stade Léopold Sédar Senghor way yoy yep dañu wara xol lan mo ci njariñu Sénégal lan la ci Sénégal di gagner ak domam yi nga xamni ñoy dugg ci geej gi suñu geej gi mank giñ koy mank loolu nak ci la bëgg ñew def ci ay audio rek yo xamni yi dañ ko mëna jangataat bu baaxa baax ndax accord de pêche yi dafa ba lañ ko tambul ñu xamne xamale ne Sénégal signé na ak Union européenne di manam 10000 tonnes par an fukki junni tonnes ci jën par at mu nek rawat na jën wi nga xamne mom lañu tuddé ton amna ci ñaar fukk ak juroom ñet ci ay seneur xéetu gaali seneur yu mag yoy le ak seen ay jumtukaay ak fukk yi nga xamne tam yeneen fukk yo xamni mom xeyna ay canneur lay doon nga xamni ci lañuy duggal jeen yi diko ñodde ak yu deme nonu ak fin koy def ak fin leen di def glace bi yoy lum gatt gatt bobu 5 la di ay jumtukaay yu ñuy jëfëndiko ngir mëna napp ci geeju Sénégal legi nak ci yoy nga xamé né mom lañuy jëfëndiko ak fukki junni tonne yi nga xamé né ak mu nek Union européenne dañ koy napp ci suñu geej gi bokk na ci Espagne fu melne France ak Portugal ak yu démé nonu ñett réew yoyu bokk ci ak yeneen réew sax dal def nako duppé nonu légui nak bo sétlo accord de pêche bi way de bu fekkenté né yow yaangi def fukki tonne at mu nek 10000 tonnes par an daf lay jox légui 10 millions ci kilogramme fukki million ci ay kilogramme ci walu ton ndax xam nga ton bi nga xamé né dañ koy jaay ci Europe gi yépp mu nek aw jeun wo xarwi ni ngi koy liggéey fo ba def ko ton ba diko jaay dafa am solo été bo sétlo ben kilo bi ci Europe mi ngi jar 30 euros ben kilo ton rek mi ngi jar 30 euros légui nak nañ dem ci walu mathématique ñu calculer touti limay bëgg jàngalé bo amé légui 10 tonnes am nga légui 300 millions d'euros waaw kon am nga 300 millions d'euros 10 tonnes yi 300 millions d'euros lay doon nga xamné légui normalement bo défé calcul bi 10 tonnes yi day nek 300 millions d'euros té ben kiloton mi ngi jar 30 euros ci réewu Togo yi légui nak kon bo défé xeyma bi calculer lépp jaarat fi nga ko wara jaar légui day nekk 196 milliards 931250 mille francs waaw léegi nag loolu Sénégal moom lim ci gagné mooy 300 millions d'euros la ci gagné mu tolloog 2 milliards ci suñu koppar loolu kon day nekk valeur boo xam ne boo ko calculer ci mathématique day nekk 1 centième ci valeur réelle bi maanaam 1 centième maanaam 1 bi ba muy téeméer yoon nga séddale ko ko loolu nag moo tax ñu war a xam ne accord de pêche Sénégal suñu waxee ne gagnant-gagnant la kenn ku nekk dafa am loo ci am loolu mën nañ koo weddi ne demewul noonu mën naa baamtuwaat calcul bi ma doon calculer benn kilo ton 30 euros la jar Europe ñetti réew yoo xam ne ñu ngi jaaxtaaxee suñu réew mi di jël géej gi Espagne ca la bokk France ca la bokk Portugal ca la bokk seen machine yi am na ci boo xam ne bi yu ñu jumtukaay 28 la benn bi 10 la benn bi 5 la léegi nag 10000 tonnes par an at mu nekk da nga war a napp ci géej gi 10000 tonnes te 10 tonnes yi mooy nekk rek 100 millions kilogrammes boo fekkente ne day gis calculer nañ ko noonu loolu daal moom naa la war naa ci dugg wax ko ne daal accord de pêche daal bu fexee suñ géej gi amatul jën xale yi xam nañ li ñuy wax 10000 tonnes mooy 10 millions de kilogrammes 10000 tonnes bi mooy tolloog 10 millions de kilogrammes waaw léegi 10 millions de kilogrammes ci ton boo ko amee te yow benn kilogramme bu nekk di la andil 30 euros loolu xoolal xaalis boobu nu toll 300 millions d'euros la ci gars yi di am ñun liñ ci 300 millions ci ay euros nga xam ne day nekk 196 milliards suñu koppar nangam 931 millions ak lu toppandi xam nga loolu doy na waar lii lépp nag
européen ñu ngi koy manqué ci sunu géej gi, kon accord de paix ci daal dañoo waroon def ni Mauritanie def, ndax Mauritanie ñoom bu amee yow signé accord de paix danaan la boo maanaam 50-50 lañ lay wax, danaan la boo nappee téeméeri kilo ci misaal nga nappee téeméeri kilo yi jën jël juróom fukki kilo yi yóbbu jaay, waaye juróom fukki kilo yi moom da nga koy bàyyi wàcc ci gànnaar gi moom. léegi nag juróom fukki kilo yi nga yóbbu nag ñu xool ñoom buñ ko calculé woon ci xaalis lan lañ ci mën lan lan la ci mën a wàññil nga jox leen tuuti xaalis door a dem, ñoom seen accord noonu lay demee, ñoom loolu lañ def 50-50. ñun nag xaalis la ñuy wut, européen ñoo ñu gën a muus ndax temps bi dañuy dem defaraat ko, ñëwaat sax di lu ko jaayaat nag far ñu gën a dee. xoolal 30 euros boo ko multiplié par 655 lim lay jox, danaa ci ñëw léegi pour wax la kon léegi 30 euros yi ñoom lan la leen dikkal ci CFA. nga xam ne 30 euros yi daanaka 19650 lay doon, 19630 euros yi 19650 daanaka man nga ne 20000, man nga ne daanaka 20000 francs. léegi nag loolu mooy accord de paix. Bu ngeen ko bëggee lu ci gën a leer lépp nag, su amee ay question mën naa cee tontu lu bare accord de paix yan an lañ koy def, est ce que dañuy def repos biologique. repos biologique mooy géej gi day am foo xam ne fii danaan at li ko tàmbalee weer sàngam ba weer sàngam, wala at sàngam ba at sàngam, ruq bi bu fi kenn napp. su ko defee jën yi di jurante ba bari, su ko defee nag lu ubbiwaat géej gi nag nappkat yi door duggaat. waaye léegi xam nga sunu géej gi mool yi boo demee Sumba jën amuñu dara, moo tax ñu dem Guinée Bissau ñu leen di jàpp, di dem Mauritanie ñu leen di jàpp. loolu nag wax dëgg yàlla te nag ñoom tubaab yi napp gi ñuy napp mu gën a efficace suñu napp gi ñun. ñoom seen ay machine am nañ koy vidé ci biir géej gi, lu leen neex ci ay jën dañ koy génnee, lu leen neex ci ay jën. ñun nag xam nga ñattu nappum cosaan bi dong daanaka ay looce la ñuy yore ci mbaal, te loolu daanaka li muy yóbbu ci géej gi bariwul. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum, ma nuyuwaat leen ca Guinée. xam nga Guinée démb Guinée Conakry maa ngi naan man daal dépôt yi bari na lool. Chérif Ba, xam nga Chérif Ba ci opposant yi la bokkoon cour constitutionnel ba nag mel na daal ci wàllu yoon xaw nañ koo jox dëgg bi yoon moom xaw nañoo def yëfu góor daal xaw mel na daal liñ taxawee daal mel na ne Chérif Ba lañ xaw a jox dëgg ci convoqué gin ko doon convoqué bëgg ko sonal ak yu demoon. am na ñeneen nag ñu bare yoo xam ne woo nañ leen waaw. Bandaw nag Bandaw bi nga xam ne moom mooy le président bu Mali nga xam ne moo fa nekk ni ci transition bi moom suba lay ñëw Dakar moom moo nekkoon na général après moom la soldat yi tànnoon na ko kaay nekkal na fi ba élection yi ñëw. suba la bëgg a ñëw ci réew mi nag def si ngan fii ci biir Sénégal moom Bandaw. Chérif Ba nag moom Guinée la waaye kooku daal mel na ne yoon jox na ko dëgg tuuti rek waaw. gannaaw Alpha Condé moom daa dox di tëj rek doy na waar.